wormal penc mi mooy wormal sëriñ bi ci ndigalu sëriñ Cheikh Ngounda Fall ibnu Mam Saliou Fall mu Cheikh Ibra ànd kook mboolem kilifa ya ñooy soññu ñëpp ci ndigal lii pencum Madina Fall Thiès kër Cheikh Fall yow lii muy bëgg lim dañu koy tere fii ci penc mi muy bépp colko gu bon muy lu yaraax mbaalu gàtt mbaa sol sëva mbaa kap naan ak tux kenn ñemewu ko fi dañuy tere fubal ci penc mi ak bëreek mboolem xeetu poy lii mooy ndigal li nag ku ko jéggi kuréel sàmm wormay penc mi daan jëflanteeg yow ay ca murit kon ndigal jëfe wormal penc mi mooy wormal sëriñ bile. lu dale si bu ndigal li rotee rek ñu daal di dem Thiès saytu kër ga lépp lu fa war a am ñu def ko fa ngir waajale ko ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi di jot te ñu war di ko taxawoo foofee sa bërëb boobee ak it fexe ba bërëb ba mel noo xam ne ku fa dikk di nga xam ne lii yelloo naag bërëb bu Cheikh Fall jaar ba liggéeyal fa sëñ Tuubaa liggéey bu mag a mag a mag ndax taarix bi sëñ Amour Ndaw mi dana si dellu si muy bërëb la bu am taarix boo xam ne bii Cheikh Fall am na fa diir boo xam ne bii liggéey na fa liggéey bu am solo liggéeyat ko sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. nekkaale ngeen ko ci ak képp koo xam ne bokk naa ak moom Cheikh Ibra nee na looloo tax mu ñëw fii tey sëriñ bi nag nee na xolam sedd na alhamdulilah ndax nit bu fekkente ne lépp la muy def na mu ko ware noonu la ware mu di ko def nee na dalay leer ni defaa leen na la kon ñi ngi ñaan sa borom nangu liggéey bi te bu ful ko te kàttanal leen ba li nga xam ne moom ngeen yéene ci liggéey bi muy góor muy jigéen ñëpp man ko sëriñ bi nag biig la ñëw dafa xaw a guddee ñëw lool waaye nee na bi mu déggee sikar si li muy sonn nee na daa di jóg di leen déglu nee na booba it dafa yaakaaroon ne sikar si leneen moo xew ci pénc mi ndax baatub laa ilaaha illallah dafa dëggu te am na ñoo ñi ngi koy def te xamuñu la ca nekk waaye Cheikh Ibrahima Fall mi nu ko jagleel dañ koo war a delloo njukkal te yéen a ko war a dindi gi nag bu leen xuloo bu leen xeex ku ngeen gis muy def naka sudul noonu te méngoowul ak kër gi méngoowul ak penc mi woo leen ko waxtaan ak moom ci njëkk Madina Fall nag buñ ko waxee Cheikh Ibra Fall a tax lu nekk nag dafee nekk tarixa bu nekk mi ngi fii waaye nag Madina Fall lañ wax kon nañu leer ne ku fi nekk ku ne muy njabootuk Cheikh Ibrahima Fall ñoom ngay jàppale kon bu nu xuloo bu nu xeex bu nu werante nañ wane aw yoon woowu ñuy wane nag nan ko tàmbalee ci suñu jëmm suñuy melokaan ak suñuy jëf su ko defee nag keneen ku mu doon bu ñu waxee ak moom dana xam ne lii ñu koy sant ñu ngi ci ñun dañ koo bëggal lu baax waaye li ñu war ñu ngi ci jërë ngeen jëf sëñ bi nee na sant na ñëpp nee na ngeen gën a boole seen bopp bokk pas-pas ànd liggéeyal sëriñ bi ay nit nag bu nu bokkee ak kër bokk ab liggéey kenn ku ci nekk na yaakaar ni liggéey ba bu doxee moom la doxal keneen noonu bu ko defee nag liggéey ba day dox ba noppi ñu am ci lu leen bett kenn ku ci nekk nag la mu bëggal boppam na ko bëggal ka ca des jërë ngeen jëf sëriñ bi yàlla na nga fi yàgg ci am na noonu boo ni melee doo jaaxal ñi xam am na nag ñu loo xam ne boo ni melee jaaxal ko ñuy xam baayam bi sëriñ Cheikh Jëmb Fall doonagul xalifa bu mësaan a ñëw gàmmu
fii lay ne ca këram ca ginnaaw raay te booba loxoom jotewul ginnaawam waaye alal ji mu bokk ak sëñ Cheikh sëñ Cheikh jëmb ba fonk alal ji moo tax sëñ Cheikh jëmb daan fa dal amoon na feneen nag fu mu mënoon a dal nit nag soo bokkee ak moom alal mu fonk alal ja nga fonk ko moom mi muy sëñ Cheikh li nga seede ci moom da ngeen a bokk alal mu fonk alal ji ak ñii mu àndal moo tax nga fonk ko di ko seede te fii wax na la ko fële léegi seeni waajur ñoo fi nekkoon booba kër gi ab ñag la ay garab nekk fi bu ngeen fi nekkee seeni waajur bàyyi leen fi ngeen di dem ba kër gi mel nii seen xol day sedd ñaka ni melal nag da ngeen di jàpp ne li mu wax léegi rek moom sëriñ bi la ñuy def defaaleel nañ leen kon nag li am solo daal mooy ñun ñëpp ñu bokk góorgóorlu liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall bañ a gestu bañ a seet ak maas jamono ji lu yàq ab liggéey da cee yomb su ngeen génnee da ngeen gis seeni morom yoo xam ne muy góor muy jigéen ña nga ca leneen te lañu ne mënoon ngeen caane yàlla ma leen musal nag ba ngeen nekk ci li Cheikh Ibra batale ak cant rek moo ci war cant nag du lu ñuy wax rek lu ñuy jëf la kon lii ngeen def mooy jëf ji dégg naa li nga wax maaram yaag Cheikh Seen ak ñeneen li ngeen mën a wax ci kër gi bari na ñu ko fi xamul lii lépp ay màngo la woon ak i darkase ñu ñàkk kër gi kon nag bu demee ba mel nii xalifab Cheikh Ibra toog muy sëñ Abdou Sakkour woote ko bañ def ko nii keneen ku fi nekk itam nekk ca loole kon nañ nekk ci loolu jërëjëf Fall يا عارفك